auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fooy mën a nekk ñoo ngi lay ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di ziar tamit mboolem waa penc ma di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaatu ñoom it defar àddina ak àllaaxira di leen nuyu ñoom ñëpp nag waa penc ma di jiital ci nuyoo bi soxna Xadi Mbay, soxna Dégeen Jaay, soxna Mali Sàll ak mboolem ñi ci des ñëpp rek ñoo ngi leen ziar baax a baax a baax. tey nag li tax mu nuyu jigéen ñooñu tey jigéen ñu baax te jigéen bu nekk mën ngaa jël ci ñoom référence te tey jigéen lañ fas yéene waxtaane ci kàttanu suñu borom ndax ñu ko fiy laaj bari na am nañu fi laajoon waxtaanu jigéen nag mooy lépp. jigéen mooy maa ngi seenu suñ borom tabaaraka wa taala ci la suñ borom denc sekkareem yëpp. kilifa goo gis lu mu rëy rëy ak lu mu bari barki barki ba dina dëkkoo ak jigéen. jigéen moom la suñ borom jël tudde ko aw saaru la mu ci alxuraan mooy suratu nisaa yi. jigéen moom la suñ borom tudd ci alxuraan di toll ci fanweer yoo ak ñeneen muy Mariama wëlbati ko tudde ko aw saar muy yaay yi yonente yàlla Isaa. Mariama moom nag moom lañ tuddee soxna Jaara mi jur Seexul Xadim. kon jigéen mooy lépp. jigéen tamit moo njëkk a doon ginnaaw Seydina sallallahu alayhi wa sallam bi Seydina sallallahu alayhi wa sallam wootee jigéen a ko njëkk ko gëm muy soxnaam su tedd soosa di Xadija. kon jigéen mooy lépp lislaam te bu njëkk nag avant lislaam di ñëw nag jigéen ñi dañ leen daa bundu xataal waaye alxuraan rek moo ñëw jël aw saaru lëmm tudde ko jigéen. alxuraan moo ñëw ndax saaru lëmm amul woon ci tawret amul woon ci injiil amul woon ci saboor. alxuraan rek moo ñëw teral jigéen tudde ko aw saaru lëmm muy suuratu nisaa yi wëlbati ko jël ci ku tedd muy Mariama mu tudde ko aw saar. jigéen nag du dara lu dul jub gore yaatu nangu. jigéen boo ko bindee ñeent yi la lay jox mooy jigéen. boo bindee jigéen ñeent lay jox bu njëkk ba mooy jub gore yaatu nangu loolu mooy jigéen boo mu jigéen rek jigéen ci des na. jigéen nag moo gën a sonn ci doom. ba tey may wax ne ñaari nit buñ séqee ak togg te bu togg ko naqare ñu jiñ ko kenn ka te kan koy jëñ mooy jigéen rek mooy ëmb juróom-ñeenti weer mbaa fukki weer waa la ko ëpp. kon jigéen moom tamit nag war nañ góor-góor lool ci ëmb ba. waaye ëmb bi ni ci jigéen sax secret bi dafa doy waar ndax jigéen bu dee góor la ëmb mën naa xam ne moom mi jigéen ji ëmb mën naa xam ne góor la ëmb wala jigéen la avant médecine bi di ñëw. jigéen bu ëmbee bu dee doom ju góor la wetu càmmoñ ga lay tëddee wetu càmmoñ ga lay tëddee moo tax day jege xol ba moo tax góor day tànk. bu dee doom ju jigéen la ëmb wetu ndeyjoor ga lay tëddee bu ko defee day jege foie ba muy res ba bu ko defee jigéenam day sedd. bu dee nag ci ñaari yooyu nga xam ne góor gi day fare wetu càmmoñ ga te xol day tàng moo waral góor di ànd tàngooram àndal. bu dee jigéen doom jigéen day fate wetu ndeyjoor ga jege foie ba muy res ba te res day sedd foo ko fekk. loolu mooy seen différence ñoom góor ak jigéen. jigéen nag da ngay gis bu ëmbee ba mu nekk ca wetu ndeyjoor ga muy jom ju jigéen kooku mën naa dem di nirulu góor muy nirulu góor. li kaw ni mu koy niruloo nag mooy léeg-léeg day déplacé wu bu déplacé woo nag di dem ca wetu càmmoñ ga bu ko defee ñu moom la ñuy wax naan doom ji jigéen ju nirulu góor
bu fekkee ne góor la moom mu tëdd ji rek càmmoñ gi nga xam ne lay déplacé wu di dem ci wetu ndeyjoor gi bu ko defee googu bu dee góor lañ bu juddoo day niru jigéen différence boobu moo ci am waaye bu dee doom ji góor daal li ma ci bëgg a wax mooy wetu càmmoñ lay tëddee muy jege xol ba bu dee doom jigéen wetu ndeyjoor lay tëddee muy jege ras ba jigéen nag comme ni ma waxee rek boo ci bëggee gis ku baax daal dëgg mooy koo xam ne manquéwul ñeenti jikko yi jub gore yaatu nangu ñeenti yooyu bu mu daje jigéen rek kooku jigéen kaamil la yéen bi sallallahu alayhi wasallam digaloon ñu nag ñu ne bu ngeen dee xare ji yéen ñoom saaba yi bu ngeen nekkee ci xare bu leen di rey jigéen bu leen di rey xale ñu ko lan yaa rasulullah mu ne jigéen mooy jur wàll yu ëllëg jigéen mooy jur yonent waaye boobu sax yonent mu romb na amut waaye jigéen mooy jur wàll yi mooy jigéen daal mooy jur ku baax te jigéen tamit mooy magasin suñu borom tabaraka wa taala xale tamit ëllëg mooy nekk wàll yu wala mooy nekk xutbu samaan moo tax mu dikkale ni ñaari ñooñu bu leen dee laal ak am na ku ko ñetteel nag koo ko ñetteel mooy ka ne ca église abbe ba ne ci église bi di mees ko yéen message wax na tamit bu leen koy laal kon jigéen war naa roy ca Mariama jigéen war naa roy ca Xadija Mariama nag mooy yaayu yonent yàlla Isaa moom la alquran di wax naan Mariama imnata Imran allati ahsanat farjaha wa nafaqat min ruuxina wa sadaqat bi kalimaati wa kaana minal qaanitiin Mariama ma daal moom sàmm na pëy ma ba njaaluwut te ko rafet na day jikko la te bokk na ci ñu baax ñi Mariama nag ku ñuy wax Imran moo ko jural Mariama moomee ku ne war na caa roy ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Xadija mi nga xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo jàppale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba diine ci taxaw te Xadija ma gën a yonent bi ay at mboolem suñu mag ñu baax ñi jigéen ñi fi nekkoon nag ci réew mi kenn ku ne am nga ci jikko yooyu ndax ñi suñ borom jiital dañoo xaman ñooñe di leen tudde ay doom te nit boo ko tuddee tur faaw mu jël ci kooku ay jikko moo tax ñu leen daal tudde ay doom xoolal Mariama Busa mi yaay Seexul Xadim Mariama man ko tudde woon nga xam ne alxuraan tàgg na ko am na ay jikko yu rafet gisul xool dem jël ci moom ba am ku mel ni Seexul Xadim kon jikko ak ka nga tudde sa doom loolu lu jar a xool la ndax lu am solo la moo tax mag ñi daan ko def da ngay sopp nit ki tudde ko ngir mu jël ci am ay jikko waaye li ma ci bëgg a wax mooy jigéen daal moom war naa bari sutura jigéen war naa denc secret ndax secret yi yëpp moo koy xam secret yi nekk ci góor yëpp jigéen a koy xam kon jigéen ku war a maandu la jigéen ku war a mën ku war a jub la jigéen tamit ku war a rafet ay jikko la ndax yéen bi ba ko yàlla tàgg ma ngi ko tàgg ca wa innaka la ala xuluqin aziim yaay ki gën a rafet ay jikkoy jigéen nag mooy loolu ma wax rek jub gore yaatu nangu waaye jigéen nag war naa déggal borom këram war naa nangul borom këram bu bëggee am njaboot bu baax ndax ñaari mag doon nañu waxtaan kenn ki ñëw ne ko am naa jabar mu ne ko déedéet bul waxati jabar mukk mu ne ko lu tax mu ne ko bindal jiim gi mu bind mu ne ko bindal jabar mu bind jabar muy ñetti baat mu ne jiim baaraa mu ne ko jiim gi mooy jigéen gu bari jàmbat baaxul jigéen mu ne ko baa gi mooy jigéen gu bari wax jigéen ñu bari wax baaxul mu ne raa gi mooy jigéen gu bari réew wala rëy loolu baaxul jigéen mu ne ko bul waxti jabar mukk te ñaari mag la ñu woon ay xakim la ñu woon mu ne ko lu may wax kon mu ne ko del wax soxna mu ne ko soxna mooy lan mu ne ko bindal siin su tooy ak xëyin ak nuun mu ne ko siin gi mooy sa jigéen ju baax soxnaas borom këram na nekk soxlaam mooy soxlaam ba ca tapaat mooy xëyin gi da koy xelaatal di ko xelal war ngaa def nangam ci diw mi war ngaa xalaatal di ko xalaatal xalaat yu rafet mu ne ko nuun gi mooy nangul na ko kon soxna moo baax ba léegi bul waxte jabar del wax am naa soxna kon mag ñi ay xakim lañu woon mag ñi tamit ay borom xam-xam lañu te loolu leen masaa wax tamit andi nañ ci àtte ak dalil boo xam ne boo ko buñ la ko bindalee rek nga wax ko rek amul dara loo ci waxati kon jigéen ñi war nañoo gën a góorgóorlu war nañoo gën a ndax suñ borom sax moom teral na leen te ko suñ borom teral moom tedd nga rek nga war a am ndax lu tuddal ni saaru alxuraan lëm ku ko jël tuddi ko jigéen ndax alxuraan li muy rëy rëy fi muy mënu caa gis sóoratu rijaal yi sóoratu nisaa yi rek nga ci gis
kon kooko suñu borom jox na leen gëdd te diine lislaam tamit ñëwaat na jox jigéen ñi gëdd ndax bu njëkk arab yi ñu fekkal ba daa diine lislaam di ñëw ku amaa doom jigéen da nga koy rey suul ko bi lislaam ñëwee dindi fa loolu lépp ba jigéen am taxawaay bu rafet ci diine lislaam muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xadiija mi ko njëkk a gëm ak doomam ju baax ja muy Fatimatu mi jur Xasan ak Xuseynu ak ba fii ñuy wax yow jigéen ñu baax ñaa ngi ci réew bi di def lu baax jigéen ñaa ngi fi tamit di def lu rafet ci diine ñi am na jigéen ñi léegi sax am na ñoo xam ne ñi ngi tabax ay jàkka ñi ngi tabax ay juma ñi ngi dimbali seen i borom kër di leen ci lu bare boo xëyee jigéen ñaa lay njëkk a jóg ña nga jëm ca njaay ma ña nga jëm ca marché ba di góorgóorlu takk seen sér jigéen ñi daal li ma ci mën a wax mooy suñu borom teral na leen waaye tamit nañ gën a doonoon ay jàmbaar gën a teral seen bopp ndax ginnaaw yàlla teral na la pare loo jiimate rek lu mu néew rek da ngay dem kon jigéen ñàngoogu kon jigéen ñi nag ñi mi nañ koor lool te ñu ngi jëm ci koor ga te ñooy toppatoo ndogu yi tamit ku woor ko tamit jigéen lay jox ndogu kon daal yàlla na leen yàlla defal sutura defal leen teraanga yéen jigéen ñi ci barkeb sehru ramadan bi ñu jublu te leen waxal tamit ne ñoo ngi jëm ca naafile yi sa ci kàttan suñu borom tabaaraka taala benn du ci retard moo xam ca penc ma la moo xam ci Daaru Salaam si faawu benn naafile du ci retard yëpp la ñuy def bu soobee yàlla ñoo ngi leen siyaar bu baax di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak àllaaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.